dunya gaay ñëw leen gëstuwaat gi nem te seetaat kon di ngeen xam ni bàyyi laay yàlla moo soob def ka muy njiital anam ay bàyyi laay Seydina Limaamu Laay bàyyi laay yaay gën di yónneen gaay ñëw leen gëstuwaat di nem te seetaat kon di ngeen xam ni bàyyi laay yàlla moo soob def ka muy njiital anam maam Limaamu fecc Yoof woo leen ni leen maay Mahdiyo Muntazar maay ndaw ni ñëw leen seet si maay Samsul Anam ay bàyyi laay borom woote bu rëy bi aji booda yelaay mooy baat ba bàyyi laay woote mooy baat bi yónneen wooye woon waa maakaat waa ahlu saam aji booda yelaay du wax joo xam ni mi def mu jóg wax ko ku dul ko xam ni yàlla ka wax loo ndaxte wax ka waat laa bu leen werante waat mu jëm fa yàlla ginnaaw Rasulullaay déggu leen fii koo xam ni taxaw na wax ni yàlla moo ma yónni ku dul maam Limaamu Mahdiyul Muntazaro yàlla di gëmloo ku ko sobbul xadaru bàyyi laay daal di nuy jox baatu tawxiid baatu ixlaas lool mooy baatu laa ilaaha illa laaw gëm xayrul anam kon yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga bàyyi laay yónneen nga laa ilaaha illa laa yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga bàyyi laay yónneen nga laa maam Limaamu Laay yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga bàyyi laay yónneen nga laa ilaaha illa laa yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga bàyyi laay yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga yónneen nga bàyyi laay yónneen nga maam Limaamu Laay aji boo daaya laay aji boo daaya laay wuyu leen génnu yàlla illa la aji boo daaya laay aji boo daaya laay wuyu leen génnu yàlla lay lay la la aji boo daaya laay aji boo daaya laay wuyu leen génnu yàlla lay